assalaamu aleykum wa rahmatullah. ci benn dëkk bu sori bu dal am na benn sàmm bu ñàkk bu fa nekkoon amutoon dara ci àdduna lu moy lu néew waaye nag yàlla joxoon ko xol bu teey ak ruuxu gu gërëm li ko yàlla sédd mu daan dépassé ay fanam yépp ci sàmm ay gàtt daan doyloo lu néew li ko yàlla jox moom mii di sàmm bi nag yàlla daf ko dénkoon ñaari doom benn bu góor ak benn bu jigéen ñi àndoon nag doon dund ci benn kër gu tuuti te suufe waaye nag feesoon dell ak dal ak cofeel gu dox ci seen diggante ànd ak li ñuy ñàkk yépp ci noonu ñu àndee di dund ci seen kër dund bu ànd ak dal gu mat sëkk ci la seen papa daldi daanu nag ak feebar bu metti feebar ba di yokk nag bis ci kaw bis ba mu mujj leer ko na ko moom mii kat dafa nar a tàqalikoo ak dundub àdduna bi ci noonu la daldi xamee ne moom mii kat pour mu mën a am ak dal gu mat sëkk gannaaw bu génnee àdduna il faut mu dajale ay doomam daldi waxtaan ak ñoom ci noonu la daldi dajale ay doomam ci wetam commencé nag di leen dénk te fekk nag booba feebar ba daane na ko ba làmmiñ wa daldi fasu waaye nag mu daldi leen dénk ay kàddu yoo xam ne mu nga fees dell ak dëgg ak xiir daldi leen wax ñoom ñaar na leen yéen samay doom man de bàyyiwu ma leen dara fii ci àdduna du alal du or du wurus ndax kat man awma dara ci àdduna lu may kër gu tuuti gii nga xam ne moom lañ dëkk ak ñetti gàtt kese lii daal mooy lépp lu ma am ci alal te mooy li ngeen war a doon ci man gannaaw bi ma fi bayekoo na ngeen ko séddoo nag ci seen diggante comme ni mu leen neexee waaye nag maa ngi leen di wëttandikuloo ngeen di wuute wala ngeen di xuloo ndax kat cofeel gi nga xam ne moo dox seen diggante yéen ñaar moo gën àdduna ak li ci biiram ci noonu la ay doomam daldi xoolee seen papa ñoom ñaar nag xool boo xam ne bu ànd ak jaaxle la daldi jatt seeni bopp waaye nag daldi wax seen papa na ko dégg nañ say kàddu te dinañ ko jëfee te fekk nag seen xol mu nga fees dell ak njaaxare goo xam ne njaaxare gu metti la ngir tàqalikoo gi nga xam ne nar nañ koy tàqalikoo ak seeni waajur wi ci noonu teguñ sa ay fan yu néew rekk ruuxuk seen papa ga daldi dellu nag ci boromam mi nga xam ne moo ko bind bàyyi nag ci gannaawam ndénkaaneem lu seer lii nga xam ne mu ngi ko dénk ay doomam gannaaw biñ ci tegee ab diir ba seen ak njàqare ak seen ak tiis daldi wàññeeku ci lañ mujj toogee nag ñoom ñaar ngir waxtaan lu jëm ci ndonog seen wayjur waaye nag amul benn xëccoo bu dox ci seen diggante moom kay kenn ku nekk ci ñoom ñaar dafa xiir ci morom ka kem ni leen ko seen waajur dénke woon ci noonu la xale bu góor ba daldi waxee mbokkam mu jigéen na ko yow sama sœur ñun de sunu waajur lim ñu fi bàyyil mooy benn kër gu tuuti ak ñetti gàtt léegi nag yow yaay tànn ñaar yi ban moo la ci gënal nga daldi koy jël man ma jël ba ci des ci noonu la xale bu jigéen ba daldi xoolee fereeram xool bu ànd ak cofeel daldi koy tontu kàddu yu dal na ko man de bàyyil ma jël kër gi rekk daldi koy féetoo ndax kat ci kër gi ci laa mën a dundee waaye ci laa mën a suturloo itam ci noonu nag ci saasa rekk xale bu góor ba daldi d'accord ci lurul benn hésité waaye nag mu daldi yëg ak noflaay gannaaw bi nga xamee ne sëram bi tànn na loo xam ne moo xeeyoo ak moom mu daldi muuñ nag na ko yow sama sœur comme que day tànn nga kër gi léegi bàyyil kon ma jël gàtt yi daldi koy féete ci nii lañ séddoo seen alali papa ku nekk daldi gërëm cër ba nga am ci lurul benn uute ak dàggante mu mel ni ndénkaaneel seen waajur dafa teew ci seen kanam daldi leen fàttale ne cofeel gu dox ci seen diggante moo gën àdduna ak li ci biir ci bis boobu nag bi ñu toogee ba guddi jot mu nekk dernier guddi goo xam ne ci lañu war a tàqalikoo ñoom ñaar ñi daldi tëdd nag ci benn néeg di fa nelaw ku nekk ci ñoom ñaar mu ngay xalaat aveniram ëllëg waaye nag xale bu góor ba moom mu ngay xalaat bët set jot mu génn dem sàkku ji lum am ngir mën a defar aveniram ci noonu bi ñu toogee ba subateel jot ci la xale bu góor ba daldi jógee dajale ay gàttam daldi préparer nag pour laxas génn ca dëkk ba mu daldi taxaw nag ca buntu kër ga daldi xool séeram ba di tàggatoo ak moom nag ci ay bët yoo xam ne mu nga fees dell ak njaaxle ak cofeel gu mat sëkk ci noonu nag séeram ba daldi koy wax na ko yow sama mbokk na nga fexe ba bul ma fàtte boo demee xale bu góor ba daldi muuñ nag muuñ bu ànd ak dal na ko yow sama sœur duma la fàtte mukk ba abadan danga des ci sama xol bi ba faaw te lépp lu ma dal ak lu xew ci man rekk danaa la bind leetar daldi la koy xamal ci noonu nag la daldi xoolee ca kaw asamaan sa daldi yëkkati ay loxoom daldi koy tàllal yàlla
na ko yow yàlla sunu borom man de bisab àjjuma ci laa juddu te bisab àjjuma bis bu ñu barkeel la kon nag maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel nga dogal ci man ak xiiw fépp fu ma mën a nekk waaye itam nga warsagal ma ab cër bu màgg boo xam ne danaa ko dajeek ci sama yoon wi ci noonu lañ tàggatoo xale bu góor ba nag daldi topp aw yoonam jiital ñetti gàttam ya topp ci seen gannaaw te xamul sax fan la ko fan yi omat daldi ko fay jëmale waaye nag mu enu ci xolam ak mébét gu simple ne dana am warsag woo xam ne mooy mën a sensé ab dundam ci noonu la sàmm ba commencé nag di dund ab dund bu bees waaye nag daldi sukkandiku ci ñetti gàttam yi nga xam ne moom la yore mu daan sonn ci ñoom nag daan leen sàmm di ratt ci seen meew ma di ko dundee waaye di ko jaay itam di ci faj ay soxlaam waaye nag moom léeg-léeg daf daan yëg ak wéetaay daldi toog nag commencé di xalaat séram ba nan la war a dundee gannaaw bi mu ko joxee gannaaw benn bis ci bis yi nag muy sàmm ay gàttam ba sonn daldi toog nag ci pegg yoon bi commencé di xalaat nag mu daldi yëg ne nag moom dund bi muy dund dafa nekk dund bu diis te avenir am nekk lu lëndëm waaye ci noonu mu tookee di xalaat rek ci la góor gu yéeme gu tumuranke daldi feeñ nag ci kanamam góor ga nag mu ngi ànd ak ñetti xaj yoo xam ne xaj yu ñuul kukku lañ waaye nag xaj yu am kàttan lañ te ràññeeku ci noonu la góor ga daldi jegesee sàmm ba nag daldi koy nuyu na ko dalal ak jàmm yow sàmm bi sàmm ba daldi koy fay mu ne ko yow sàmm bi man de dama gis ne yow yaa ngi yore ñetti gàtt yoo xam ne yu duuf lañ man ma yore ñetti xaj yu ràññeeku léegi nag lan mooy sa xalaat ma jox la sama ñetti xaj yi nga daldi may jox sa ñetti gàtt yi ci noonu nag sàmm ba daldi jommi daldi yéemu nag ci njaay mu yéeme mii nga xam ne góor gi gaaral na ko waaye nag mu daldi muuñ daldi koy tontu nag na ko man lan lay defee si xaj yi wala da nga yaakaar ne sama gàtt yi dañ ma diisal sama gàtt yi diisaluñ ma de ndax kat sama gàtt yi ñoom ñooy sàmm seen bopp te su ma xiifee ci seen meew mi ci lay reggee te seeni xiw itam ci laa da dundee waaye nag xaj yi nga gaaral ma moom dañuy aajoo ku leen di jox ñam chaque jour te man nag awma lu ma dundee ba leen di gàddul seenub dund ci noonu nag góor ga daldi jege ci sàmm ba na ko yow de xamula sax xayma ji nga xam ne maa ngi la koy gaaral ndax kat samay xaj yii bokkewut ak xaj yi nga miin a gis de ndax duñu ay xaj simple kese waaye ay xaj yu yéeme lañ yoo xam ne amuñ ay morom yuñ leen di dendale fii ci àdduna ci noonu nag góor ga daldi junjee ab baaraamam ci xaj bu ndaw ba na ko gis nga xaj bu tuuti bii mu nga tudd simsim saa boo demee ba yëg ak xiif rek yow daal dara warul la lurul nga oo ko rek na ko dama xiif ci saasa rek moom dana la indil loo dundee ci xeeti ay ñam ak naan yoo xam ne yu bakkane lay doon ci noonu nag mu daldi junjaat beneen xaj bu diggu doomu ba daldi koy wax na ko gis nga xaj bii mu ngi tudd lion xaj la boo xam ne xaj bu jàmbaar la boo xam ne mën na laa aar daldi lay défendre ci bépp dansé boo xam ne nar naa yegg ci sa kaw du bàyyi kenn di la song wala mu lay lor ci noonu nag mu daldi junjaat nag xaj bu mujj bi bi nga xam ne moo ci gën a mage daldi koy wax na ko gis nga xaj bii ay sellam sax mën naa bëtt weñ gu ñuul ngir ak ñawam ak kàttanam gu rëy ci noonu la sàmm ba daldi néppee nag ab diir commencé di xalaat njaay mu yéeme mii nga xam ne góor ga gaaral na ko mu daldi wax ci xelam ne waaw góor gi li mu wax nag bu fekkee dëgg la kon su ma jëlee xaj yi mën naa changer sama dund de waaye nag mu daldi ragal jël xaj ya daldi perte ay gàttam yi nga xam ne ñoo nekkoon warsag wi nga xam ne moom la daan dundee waaye nag gannaaw bi mu déngee ab diir ci la daldi d'accord nag góor ga daldi koy jox ñetti xaj ya mu daldi koy jox ñetti gàttam ya waaye nag gannaaw bi ñu dëppoo ba góor ga daldi koy jébbal ñetti xaj ya ci noonu la daldi jëlee na ab décision ne dafay nattu xaj ya daldi xool ba xam li ko góor gu wax ci ñoom dëgg la wala déet ci noonu la daldi xoolee nag xaj bu tuuti ba rek daldi koy wax na ko yow simsim man nag dama xiif li ma bëgg mooy nga indil ma ñam wu ma lekk léegi moom daal laata muy néppi ci ay kàddum rek ci la xaj ba daldi nëbbu ci saasa mel ni nekkutoon ci kanamam ci noonu nag la sàmm ba daldi taxawee daldi jommi nag te xamul sax lan moo nar a xew ay minit yu néew rek lañ ci teg xaj ba daldi delsi daldi yenu nag ak peñe boo xam ne peñe bu rëy la boo xam ne mu nga fees dell ci ay xeeti ñam ak i naan yoo xam ne kenn mostu gis lu mel noonu ci noonu la sàmm ba daldi jegesee peñe ba nag daldi koy ubbi gis ne nag mu nga làq ay ñam yu neex yu teey yoo xam ne mosul koo gis sa la jiitu gëmul sax li ay bëtam gis mu daldi toog nag commencé di lekk ba suur te fekk nag xolam mu nga fees dell ak mbégte ak kontante ci noonu la daldi muuñee nag daldi wax ne léegi nag
sama dund commencé naa soppeeku. ci noonu nag biñ ci tegee ay fan ci la sàmm bi dal di génn nag di doxantu ci aw yoon woo xam ne yoon wu gudd la ànd ak ñetti xajam ya waaye ci noonu muy doxee rek ci la dal di géndeeku nag ak seret ak fas goo xam ne gu ñuul kukk la goo xam ne ñaari fas yu ñuul ñu ngi koy diri waaye ñu muuree ko itam ak malaan gu ñuul. ci la sàmm ba dal di taxawee nag ci palaasam commencé nag di seetantal di xalaat bu ànd ak njaaxle ndax image bi mu gis dafa tumurankee ak moom lool. sëfoor bi dawal seret bi yëre yu ñuul la sol fas yi ñu takk fas yu ñuul la seret ba ñu ngi ko muuree malaan gu ñuul waaye ci biir seret bi itam am na benn xale bu jigéen bu rafet bu taaru bu ca nekk boo xam ne mu nga sol ay yëre yu ñuul waaye nag ak njaaxre mu nga fees dell ci ak kanamam ay bëtam di tuuru ay rongañ kanam nga dal di ñëkk mu mel ni moom daal nekkul koo xam ne dañ koy màng jëmee ko ci tukki waaye dafa nekk koo xam ne dañ koy màng jëmee ko ci dogal boo xam ne dogal bu métti la boo xam ne mënut koy daw. ci noonu la xolob sàmm ba dal di yëngatoo nag ndax kat moom yorewutoon xol boo xam ne xol bu wow la waaye nag dafa yorewoon xol bu am yërmande xol boo xam ne day am ak méttit ci musiba woo xam ne dafa dal moroomu nitam. ci noonu la sàmm ba dal di avancé dal di woo nag sëfoor bi nga xam ne moo dawal seret ga ne ko ay yow góor gi ma lii moom mooy ban melokaan lu tax seen gawar gi yëpp ngeen xoodee ko lu ñuul ak xale bu jigéen bii nga xam ne moom mi ngi jooy bay lab ci ay rongañ moom mooy kan. ci noonu la sëfoor bi dal di nooyee nooyi gu gudd dal di wax sàmm bi nag na ko wallaay soo xamoon li ñu xam nu ko noon de dang ñu jàppal ngànt ndax ñun dëkk bi nga xam ne moom lañ dëkk mu ngi fii ci pegg montagne bi dafa am ab mbindeef mu fi nekk mbindeef moo xam ne mu yéeme la te raglu mbindeef moo xam ne dafa niru jaan ci yaram waaye nag moom dafa yore ñaari mbagg yoo xam ne mbagg yu màgg lañ ak ay bëñ yoo xam ne yu ñaw lañ di melxati ba mel ni jaasi yàlla daf ñu ko nattoo di rëb ay at yu yàgg muy génn di feeñ ci dëkk ba chaque année te saa bu feeñee nag day tëkku waa dëkk ba pour bëgg leen a rey bëgg ràppal dëkk ba te bu boobaa nag amul lenn lu ko mën a dalal lu mooy dañ koo jébbal benn xale bu jigéen bu rafet boo xam ne mu nga dëkk ci dëkk ba. mu ne ko léegi nag at mii xale bu jigéen bii moo aaye moom lañu war a jébbal mbindeef moomu. naka la sàmm ba déggee kàddu yu sëfoor ba rek ci la dal di yëg ci xolam ak méttit goo xam ne méttit gu jéggi dayo la mu dal di wax sëfoor ba na ko dangaa bëgg a wax ne yéen da ngeen di dox nii jëm ci rab woowu pour jébbal ko xale bu jigéen bi dal di koy bàyyee mu rey ko. sëfoor ba dal di koy tontu nag na ko lii daal mooy lu xew ci sunu dëkk chaque année sunu waa dëkk yépp ci ak tëkku ci la ñuy dund te ñoom ñépp amul kenn ku réeree ne doomu buur bii dafa jëm ci ak dee goo xam ne kenn mënu koo fànq. gannaaw bi sàmm bi déggee kàddu yi nag xolam mayatul ko mu continuer aw yoonam ndax kat moom dafa nekkoon ku ñàkk amutoon alal amutoon pouvoir waaye nag yàlla daf ko joxoon xol bu dund ak njàmbaar goo xam ne kenn mënut koo nattale. mu daal di yëg nag ci xolam ne lii daal bu fekkee def seen néppi kon bu boobaa dafa wor xolam ndax daal moom xolam mayul ko ñuy jël xale bu jigéen bu taaru bii di ko jébbal ab rab mu nar koo def ab dund. ci noonu la daal di jëlee nag ab décision ne dafay topp seret bi ba gis li xew ci lurul muy feeñal ab jubluwaayam. seret ba daal di continuer nag aw yoonam di dox ba egg ci montagne bi nga xam ne moom la rab ba nekk. seret ba dal di taxaw nag xale bu jigéen ba dal di wàcc commencé nag di dox ay jéego yoo xam ne mu ngay dengi mel ni ab xolam mu nga nar a jébbalu ci lu feeñ waaye nag aw yaramam mu ngay lox di karkari ngir tatug njàqare rongañam mu ngay tuuru ci ay lexam mu commencé nag di dox bu yéex jëm ca kaw montagne ba ci place bi nga xam ne moom la rab wa nekk. ci noonu rek la sàmm ba dal di génnee nag dal di topp xale bi jigéen ba ak ay xajam waaye nag gannaaw bi sëfoor bi nemmeekoo ne sàmm bi mu ngi topp xale bu jigéen bi ci la dal di yuuxu nag ci kawam ne ko yow laa wax dellul fa nga baye ko bu fekkee bëgg nga sag dund bul yéeg montagne bi ndax kat rab boobu amul kenn ku mën a jàmbaarloo ak moom ba dal di mucc. waaye nag sàmm bi moom geestuwul ko sax faalewul sax kàddu yi nga xam ne sëfoor ba mu ngi ko koy wax ndaxte moom jël na ab décision dal di wax ne dee ci yoon boo xam ne dangay xettali ab bakkan boo xam ne bu dañ la ci ak tooñaange moo ko gënal fuuf muy dund boo xam ne daf koy dund ci ak ragal. waaye nag xale bu jigéen bi gannaaw bi nga xamee ne dégg na ay kàddu yu yëngatu ci gannaawam bi mu gestoo yem ci sàmm ba rek dal di yéemu nag na ko yow lan moo tax nga dikk fi dellul gannaaw bul alak sa bopp ngir man. waaye nag sàmm ba dal di koy tontu ci kàddu gu dal na ko man xellul ci man ma lay bàyyi fii yow kenn ngay jàmmaarloo ak sag dee
lii daal feeg maa ngi ànd ak sama nooy duma ko seetaan mukk. mu mel ni ay kàddum yu gàtt yi dafa wàcc ci xolam ndaw sa dal di koy jox ak dal donte dañalul ragal gi nekkoon ci moom yépp. ci noonu lañ continuer seen yoon di yéeg montagne ba nag dem ba ca digg yoon bi nga xam ne moo jege fi rab bi nekk. ci la jaww ju leen waroon yépp dal di soppeeku nag ngelaw li dal di dal jaww ji dal di sedd mel ni ak waare goo xam ne daf leen di waar. waaye ci noonu rek dañ dal di déggee ak kàddu goo xam ne kàddu gu raglu la gu tiitlu mu ngay bayakoo ca kaw montagne ba. xale bu jigéen ba dal di yëkkati bopp ba ci saasi rek mu dal di gis ab mbindeef mu raglu dal di feeñ nag ca kaw montagne ba. mbindeef moo xam ne ay bët mostu gis mbindeef mu mel noonu, yaram wu gudd mel ni ak jaan waaye mu yore ay mbagg yoo xam ne mbagg yu rëy la ak i bëñ yoo xam ne bëñ yu gudd te ñaw di melxat yi ba mel ni ak jaasi. mu dal di ubbi gémmiñ gi nag commencé di yëngatu bu raglu te gaaw dal di daw nag jëmal ci xale bu jigéen ba. ci noonu la xale bu jigéen ba dal di nooyee nag mel ni deret ji dafa way ci aw yaramam ngir ak tiitaange. waaye nag ci noonu la sàmm ba dal di amassé rek dal di séq ay jeekoom yu gaaw ñëw taxaw ci kanam xale bu jigéen ba mel ni yaramam dafa nekk ab baaraas boo xam ne mooy dox ci diggante ndaw sa ak dee. kàddug njanaaw ga commencé di jege si suuf sa di gësamu di yëngatu ci ron ay tànkam danse ba di gën a jege si dem ba soreetul ko lurul ay gendeeku. waaye nag laaj bi mooy ndax lépp dina soppeeku, ndax sàmm bu ñàkk bii mën naa jàmmaarloo ak mbindeef mu raglu mi, wala fii moo nar a nekk mu jëg dundam moom ak xale bu jigéen bi. mbetteel ga mu ngay ñëw ci kanam. xaar leen ñi ci sunu ñaareelu partie bi te bul fàttee abonné ci chaîne bi nag bés cloche notification bi ndax deuxième partie bi bu ñëwee nga mën see jot. deuxième partie bi moo gën a yéeme fuuf li jàllagum ci histoire bi. bul fàttee like vidéo bi nag partagé ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu te julli ci Seydina Muhammad ci commentaire yi donte dang naan sallallahu ala Muhammad.